chrétien ak ku mu mën a doon ci yan conditionné la ñuy takk. léegi nag ñi bëgg a sëy nan la góor di tànn jigéen ji mu bëgg a sëyal ak nan la jigéen di tànn góor gi mu bëgg a sëyal. ñu laaj yonent bi jigéen ban nga ñu ciy conseillé pour ñu takk ko. mu ni tunkaxul mar'atu li maaliha wa li jamaliha wa li xasabiha wa li diiniha waaye nag fa alayka bi daati diin taribat yadak. yonent bi nee na bu la neexee nga ñëw takk jigéen ndax alal bu mu am bu la neexee. nee na bu la neexee nga ñëw takk jigéen ndax taar bu nekk ci moom bu la neexee. nee na bu la neexee nga takk jigéen ndax ni fa mu juddoo ay sang lañu. nee na bu la neexee nga takk jigéen ndax ni diineem moo la neex. waaye yonent bi nee na maa ngi leen di ñaan kuy dugg ci di jigéen na la ca ñaar dugal. diine ju ànd ak yiw ak jikko ju tedd joo xam ni du la manqué mukk. waaw nee na jigéen boo fekk ci moom ñaar yi nee na boye boo nga jël ndax ku ko jël doo réccu. waaw mu ni waaye nag maa ngi leen di ñaan bu leen takk ci jigéen ñi fukki jigéen bu leen takk. fukki jigéen nee na foo leen fekk boo leen fa mën a bàyyi leen. waaw ñu ni ko ban mu ni al annaana ñu ni ko ak ban mu ni wal mannaana ñu ni ko ak ban mu ni wal xannaana ñu ni ko ak ban mu ni wal xaddaaqa ñu ni ko ak ban mu ni wal baraaqa ñu ni ko ak ban mu ni wal shaddaaqa ñu ni ko ak ban mu ni wal muxtalia ñu ni ko ak ban mu ni wal mubaariya ñu ni ko ak ban mu ni wal aahira ak bu fukkeel bi wan naashida. fukki jigéen ñi nee na foo leen bàyyi neel salaamaaleykum te dem sa yoon. ñu ko ak ban mu ne al annaana mu ni jigéen boo xam ne fu mu toll day onk rek. waaw onk rek maanaam jigéen boo xam ni foo ko fekk mu ne waaw buñ ko ne muy yéen yow lu xew mu ne bilaay sama jëkkër jëwoon. nee na jigéen joo xam ne foo toogee moom muy fàttali ko jeneen jëkkër nee na ba fa. ñu ni ko ak ban mu ni almannaana ñu ni ko mooy kan mu ni mooy jigéen ji nga xam ni dana baax lu ci sa kanam waaye lépp lu mu def ak yow bu ëllëgee waa mbedd mi yëg ko. wala nee na lépp lu jigéen boo xam ne lu mu la defal am na leneen lu muy carte pour bëgg nga defal ko leneen lu ëpp li mu la defal. nee na foo ko fekk bal ko. ñu ni ko ak ban mu ni jigéen bu bari lu muy tawat kon fa mu ne ay ñoom diw li ñu am. nee na jigéen boo gis mu naan ñoom diw li mu am rek nee na bal ko boo ko toppee mu dugal la. ñu ni ko ak ban mu ni jigéen boo xam ne amul benn métier lu dul bët bii daal lu mu bëgg rek lay xool fu mu ko xoole nag du la may jàmm te jëndoo ko. ñu ni ko ak ban mu ni jigéen boo xam ne amalu la benn njariñ lenn rek yitteem mooy suba ba ngoon di toilette te fas yéenewul yow miy jëkkëram nga xool ko waa mbedd mi la fas yéene ñu xool ko. waaw mu ni ko ak ban mu ni jigéen joo xam ni kër gu mu ne kenn du fa dégg soow suba soow ngoon. nee na jéggal ko parce que coow lu bari day turumanti góor. waaw ñu ni ko ak ban mu ni jigéen boo xam ni ñaari baat yu ngeen wax mu ne man kay bu ci loolu nekkee mën nga fase ma dem. nee na jigéen joo gis ñaari baat yoo wax mu ni fase ma bal ko. ñu ni ko ak ban mu ni jigéen joo xam ni waxuma la wujjeeg ay wujjam mais jëkkëram sax day wujjeeg moom. am na jigéen ñuy wujjeeg seen góor seen jëkkër boobu baaxul. waaw xamuloo ni jigéen sax boo mënee sa bopp pire sa moroomu jigéen doo wujjeeg moom. waaw parce que li may faral di wax ni jigéen ji wujjeeg yow te bu sa doom génnee yóbbu fitam doo wujjam sangam nga. jigéen ji wujjeeg yow te bu sa doom rek bu jigéen génnee moom fitam dem dootoo wujjam sangam nga. sa doomay wax ak moom mais dootul yow.
ñu ni ko ak ban mu ni jigéen boo xam ni boo ko takkee it yow dong doo ko moom yak ñeneen na koy bokk dafa ñëw ci yonent bi ni ko man daal sama jabar dama am lu ma naqari ci moom mu ni ko waaw lu xew mu ni ko moom daal fu mu romb góor teg ko loxo te du ko dindi waaw fu mu romb góor daal dina ko teg loxo te du ko dindi yonent bi ni ko kon jéggal ko mu ni ko dama koo bëgg mun ko kon jàppal comme metti na la te mënoo koo bàyyi tey booy boo nga nangu ko yi mu àndal ñu ni ko ak ban mu ni jigéen joo xam ni dara du yitteem lu dul def pexe yu mu yilifa jëkkëram xamuloo ni jigéen war naa mën a yilif jëkkëram waaye na ko yiwam yilif mais bu ko pexe yilif dem ci sëriñ bi takkal ma sama jëkkër lu ma ko wax mu def kooku pexe la waaye am na yiw koo xam ni ku ko wan jëkkër ju doful am na foo ne boo fay yeggee loo bëgg mu def ko waaw waaye boobu moo am solo moo tax nag yonent bi nee na fukki ñi ñoom foo leen fekk rek jéggal leen parce que duñu jabar jabar lañu waaye duñu soxna waaw moo tax mu ni ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen kooku Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko wax charru xisaali rajul xayru xisaali almara ñu ni ko an ban mu ne albuxlu wa zahub wal jubna nee na ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen ñu ni ko ban mu ni nay góor gu yor soxna yor ay doom war leen a dundal boo nayee àdduna tukki waaye jabar joo xam ni loo yor dañ la ko jox yëfu jaamur la boo bëggee it alalu jaamur yëpp nga tabe ca rey sa borom kër ñu ko ban mu ni taar nee na taar soxla wuñ ko ci góor nay ni dépense rek waaye jigéen nag na rafet ba bu góor boog demee ba ñàkk sonn ba noppi nag ñëw fekk fi ku ko jar waaye dem sonn lu ne nga daj ko ñëw fekk fi koo xam ni koo xam ni doo ko ñemee xool bu baax da nga koy sàcc xool bi da benn jigéen ndeysaan dafa rafet yàlla may ko jëkkër bu doy waar mu toog di xool jëkkër ji ba yàgg mu ne taxat di ree xaq tey jëkkër ji di ko mbi yéen looy rek ma ni ko dama xam ne ñun ñaar ñoom aljanna la ñuy jëm mu ni ko lu tax mu ni ko ndax am nañ ñaari jikko ku ko yàlla def ci yow aljanna nga jëm mu ni ko ban mu ni ko shakir ak sabir ku yàlla xéewal nga sant ko bu sant ya dakkul di nga dem aljanna waaye ku yàlla nattu it nga muñ ko bu dakkul nga dem aljanna ñaar yooyu daje na ci mag yow parce que yow yàlla jox na la jigéen bu rafete ni man yow kay ci sant nga dëkk mu ne ko waaye mayit yàlla nattoon na ma góor gu mel ni yow mayit ci muñ laa dëkkul fuy gaa dem aljanna